جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة مع السلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا mbokk ci yàlla mbokk lislaam mbokk diine waa ñu ngi dellu di sant borom bi subhanahu wa taala di leen ñaanal jullit ñi fu ñu mënta nekk ñi feebar ñëpp ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla may leen tan ñi gaañu yal na yàlla yërëm leen képp ku nekk ci yitte wala aaju bu mën a am yal na la ko yàlla fajal ak jàmm taxaw la ci zahiran wa batinan waa di dellu ba léegi mooy ci fàttali bi nga xamante ni moom mooy aju ba léegi ci li nga xam mooy dellu ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme nu ngeen ko xamee mbokk yi mooy am na ñetti mbir yoo xamante ni nit ki lu mu ñàkk xam-xam ak lu mu tuuti àlluwe mooy war na góorgóorlu daal di koy xam ñetti mbir yooyu nag moom mooy ñetti mbir yi ñuy xaar kenn ku nekk ci ñun ca bàmmeelam mooy borom bi subhanahu wa taala ndax ca bàmmeel lañ la fay laaj mooy man rabbuka kan mooy sa borom lañ la fay laaj ñaareel mooy man nabiyuka kan mooy sa yonent sallallahu alayhi wa sallam lañ la fay laaj bu mu jéeb moom mooy maa diinuka lan mooy sa diine kon bàmmeel duñ la fa laajaat mooy kan moom mooy sa sëriñ wala kan moom mooy sa président wala yow ban nationalité nga am wala ban làkk nga dégg donc lu ñu lay laaj mooy en tout cas lu aju ci ñett yooyu moom moo tax ñetti mbir yooyu mbokk yi ci yàlla jullit bi war na góorgóorlu daal di koy xam jàng diineem dellu mooy teg tànkam fa nit ñu baax ña tegoon seen tànk waaw borom bi subhanahu wa taala day wax ci alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu ay yéen ñi gëm yàlla donc day woo jullit ñi waa ñi nga xamante ni moom mooy ñu gëm waa dañuy sant yàlla ba yàlla bool nañu incha allah ci ñooñu yàlla mu ne laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli wattaqullaha inna allaha samiun alim ca suratul hujurat mooy aaya bu njëkk ba yàlla day wax naan mu ne jullit dëgg-dëgg mu ne ñin yéen ñi gëm mooy bu ñu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bu ñu jiitu yàlla avant tout waaye bu ñu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi maana bu yàlla waxee loolu nañu doy bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu nañu doy donc yàlla moo tax mu ne ca suratul ahzab mooy verset 36 yàlla mu ne wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim mu ne jaadul ci jullit bu góor ak bu jigéen bu yàlla ak yonentam dogalee benn mbir ñoom ñu ci amaat choix mooy naan di waxaat leneen ak leneen loolu lan lay firndeel mooy que ni lépp lu jullit di def rek mooy na ko teg ci yàlla nee na ko teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ndax kat comme li ma wax sànq rek mooy bés penc ci borom bi subhanahu wa taala bu la laajee yow lii jaamu yàlla bi nga def waa est-ce que yonent bi moom moo la ko joxoon wala yow façon julli bii nga julli est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo la ko jox wala façon wirdu bii nga def est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo la ko jox est-ce que moom def na ko est-ce que jàngale na ko est-ce que saxaaba yi jëlee nañ ko ci moom radiyallahu anhum bu la nee waa façon mooy koor gii ngay woor en tout cas façon jaamu yàlla bu mu mënta nekk waa bu la yàlla laajee waa fekk ni yonent bi jàngale woon na ko defoon na ko digle woon na ko yow da nga ciy génn alhamdulillah boobu risque amu ci waaye nag boo andee façon mbir bu mu mënta doon ñu tuddee ko jaamu yàlla nga andi ko bés penc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu ko jàngale ndax moom lan moo doon mission wam mooy dafa ñëwoon ngir jàngal ñu suñu diine moo tax ba mission wam jeexee ci mooy 23 ans yooyu borom bi subhanahu wa taala daa di jël bakkanam fekk mu ngi am 63 ans kon gis nga donc lu tolloog ñaar fukki at ak ñett moom moo doon mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñu delloo borom sant Taala di ñu fàttali mooy bam naan al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina gis nga ba ko borom sant Taala di wax mooy ca surat maida mu ne mooy 2e page ba mu ne tey diine bi maanaam mot na c'est-à-dire tey mënatoo fi andi leneen ne lii nit ñi nañ ko def ndax ki yàlla wóolu yónni ko
kooku noonu lum ñu joxul lum ñu jàngalul nga xam ne sahabatul kiram ñoom ci boppam ñoom defuñu ko xamuñu ko kon yow boo ko deful boo deful loo xam ne sahaaba yi defuñu ko yow li nga defuloo loo deful li sahaaba yi defuñu ko loo deful yonent sam defu ko loo def moom la yonent sallam def loo def moom la sahaaba yi def loolu xel daf cee dal waaye nag ku andi beneen façon mbir ak bu mënta doon ak lu mu rafet-rafet ak lu mu bari ak lu ko nit ñi naw ak luñ ko defaral publicité boo ñëwee fekk loolu sahaaba yi defuñu ko woon xamuñu ko woon radiyallahu anhum nga ñëw fekk yonent sallam defu ko woon xamu ko woon kon xam nga ñëw wuute nga ak ñooñu place même bu dul xam-xam sax boo ko tegee ci sa xel kese di nga xam ni lii dafa leer moom moo tax donc jullit na góorgóorlu ba ni muy defee ndànk mooy que ni di bàyyi xel ci lu muy lekk gis nga tey da ngay dégg ba ñu wax ay bio yu mel noonu mooy que ni looy lekk sax da nga ciy bàyyi xel est-ce que lii lu baax la est-ce que lii poison newu ci est-ce que lii ainsi de suite gis nga sa mbirum diine nag moom nga gën a war a jox mooy que ni importance que mbir moom ndax lii adduna fii lay yem waaye nag lii da lay topp ba yowmal xiyaama moo tax gis nga boo ñëwee ci bàmmeel lu ñu lay laaj mooy bokk na ci lu ñu lay laaj mooy kan mooy sa yonent sallam ndax moom la yàlla yónni woon moo tax borom bi subhanahu wa taala ne ñu qul atiu llaha wa rasula ca suratu al imran verset 32 topp leen yàlla yonent sallam nee na fa in tawallaw bu ñu dummóoyu nag bañ a topp yàlla bañ topp yonent sallam ndax kan moo ñuy xamal yàlla kan moo ñuy xamal lu yàlla bëgg lu yàlla tere moom la yàlla yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu ngeen ko deful rek bu ngeen ko bàyyee rek xam leen ni yàlla de moom bëggul yéefar yàlla nañ ci yàlla musal moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ni mu ne wa arsalnaaka linnaasi rasula ca suratu nisa verset 80 dañ laa yónni ci nit ñi nga nekk yonent wa kafa billahi shahida yàlla moom doy na seede yàlla mu ne man yutii rasula képp ku topp yonent sax dégg nga de man yutii ku topp kan est-ce que dafa ne ku topp diw ak diw de def man yutii rasula dellul ci alquran yàlla nga koy wax ca suratu macha allah nisa verset 80 ku topp yonent bi sallam faqad ataa allah topp na borom bi subhanahu wa taala gis nga donc toppal yonent sallam yàlla di wax borom bi subhanahu wa taala ca suratu nisa bam naan wa man yushaqiqi rasula ku juwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min baadi ma tabayyana lahu lhuda ginnaaw ba ko leer dikkalee ñu won ko kat ni lii kat moom mooy leer bi alquran a ngi nii sunna mu ngi nii loolu na la doy alquran ak sunna doy na la lépp loo xamante ni alquran newu ci sunna nekku ci loolu na la sori ko te fexeel ba mu sori la moom moo gën a dal xel yàlla mu ne wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi mu topp gayra sabili lmuminin beneen yoon bu dul yoonu wéy gëm ya imam Ash-Shafi'i rahimahullah radiallahu anhu dana wax naan mu ne almuminuuna fi hada zaman mooy jamono yooyu bu ñuy wax wéy gëm ya ñan la sahaaba yi la donc boo toppee yoon beneen boo xam ne sahaaba yi teguñu ci woon seen tànk yow na nga xam ni mu ne wa yattabi gayra sabil nuwallihi ma tawalla gis nga dañ lay féewaleeg li nga jàpp wa nuslihi jahannam ñu dugal la safara jahannam yàlla nañ ci yàlla musal kon ma ne mbokk yi jullit na jël lu ko yàlla jox lu ko yonent sallam jox ndax yonent sallam li mu waxoon dafa ne alaykum bi sunnati teg ci wa sunnatil xulafa ar-rashidin na ngeen topp tamit mooy sunna sahabatul kiram yi gis nga Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu arda Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda gis nga ñoom Uthman ñoom Ali radiyallahu anhum yàlla yonent sallam moom moo tamponné loolu ne alaykum bi sunnati wa sunnatil xulafa ar-rashidin gis nga al-mahdi gis nga ñoo nga xamante ni yonent sallam moom moo leen teg ci yoon bi ñu gis yoon bi donc tey aaye dafa bari lool jullit mbaru gis nga dafa leer ba nga xam ne compliqué xeju ci waaw nit ki na la doy lépp lu la nit wax ci diine bu doon sax moom mooy imam Makka bu doon moom mooy borom xam-xam bu gën a mag ci borom xam-xam yi mbirum diine moom képp ku la ci wax man mii de su ma la waxee lenn ci diine nit ak luñ ko wóolu nit ak lu mu jàng bu la waxee ne lii kat diine la danga ko naan lii kat comme diine la moom te nag ñett laaj lañ may laaj sama bàmmeel kon lii de war naa ko jël méngale ko ak ñettam yooyu xool lan la yàlla wax est-ce que yàllaa ko wax est-ce que yonent sallam moo ko wax est-ce que moo ko jàngale ndax moom message bi moom la yàlla jox message bi pendant 23 ans ne ko mu ngoog message bi ba mu motee ci la ko yàlla nag daa di tàgg ci sahaaba yi radiyallahu anhum gis nga ba ida jaa di wàcc sax
am ci saxaaba yi ñoo xamante ni ndeysaan ñu ngi jooy subhanallah ndax ñoom comprendre nañ ni gis loolu yéen sam fa ñëw pour tàgge mooy boppam. moo tax yàlla ne woon ko sax innaka mayyitun ci suratu zumar da ngay yow sam da nga fiy jógee da ngay gaañu di nga dee gis nga. donc lu gën a wóor mbokk yi mooy ngoy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppal ci sunna alayka bittiba'i man salaf lu saxaaba yi jàppoon nitu yàlla yi jàppoon waaw ñu nga xam ñoo doon élève doon toog sax bay gis des fois jibril wàcc sous forme humaine ñooñu bu ñu nekk fi ba jóge fi ñooñu lu ñu mësula jàpp ni diine la bul ko jàpp. ndax boo ñëw yowmal xiyaama yàlla ne la waaye yow lu tax nga def lii ndax loo def rek di nga ci am groupe moom loo def ci kaw suuf muy jaamu yàlla di nga ci am groupe. léegi yow ban groupe ngay àndal yow ñu teg la ci groupe saxaaba yi yow li nga defoo ko woon saxaaba yi def ñu kon nekk leen ensemble allahu akbar. waaye non defoo koon waaye imaam de moom moo ma noon nekkal ak imaam di nga xam ndax imaam moom lañ doon yoon ci yow. imaam daf fee nekk di la fàttali te lu lay imaam wax da la war a andil preuve da la war a andil dalil gis nga moom moo tax jàpp ci sunna moo gën a wóor te jàpp ci sunna ci la nit ki di mën a mucc ci addunaam ci la nit ki di mën a mucc bu nekkee ci sakaratul mawt waaye ci la nit ki di mën a mucc ci bàmmeelam waaye ci la nit ki di mën a muccee yawmal qiyaama bés boo xamante nit ki lenn kenn du la jege yow kese ak sa borom même bàmmeel yow kese ak sa borom sa imam du la fa fekk sa wayjur du la fekk sa sëriñ du la fa fekk sa taalibi du la fa fekk say doom duñ la fekk kenn ak lu la nit bëgg kenn du la fekk yow rek nga war a layoo foofu noonu loo fay layoo nag kon ku fay dem na yóbbaale la yàlla wàccee woon jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu rek mooy dëgg. demal ca suratu Muhammad premier verset ba yàlla mu ne alladina kafaru subhanallah gis nga de yàlla di wax ñoo xamante ni ñoom ñoo weddi borom bi subhanahu wa taala la ilaha illa yàlla nañ ci yàlla musal. kon dellul ci aaya yi alquran yàlla daf ko wàccee mbir yi leer mbir mi nekkul ay parparloo mbir yi nekkul coow ju bari mbir yi nekkul ay xuloo ak ay werante mbir yi nekkul ay am ay nit bari ay nit déedéet mbir yi ci lan la mooy ci qualité nag moom mooy yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne saxaaba yi nii lañ ko déggee moo tax yàlla alladina kafaru wa saddu an sabilillah adalla amalahum aay bu ci tegu ca suratu Muhammad demal ca suratu Muhammad deuxième verset ba lu yàlla wax walladina amanu ña gëm wa amilu ñu jëfe as-salihaatu yiw yi wa amanu ñu gëm bima nuzzila ala Muhammad loo xam ne wàccee nañ ko ci kan bima nuzzila ala Muhammad waaw lu ñu wàccee ci sallam mooy lan wa huwa te loolu de alxaqu loolu rek mooy dëgg allahu akbar wa huwa alxaqu waaye mais ci kan la jógee min rabbihim ci seen borom allahu akbar kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha baalahum allahu akbar aaya bi dafa foor mbokk yi gis nga de ubbil alquran bu dee français nga dégg ubbil nga xool nga dugg ci tafsir xool mbir yi dafa leer diine amul leen loo xam dañ ciy làq naan noo lii groupe bii la lii ñii lañ koy kii wa déedéet mbir bi dafa leer yàlla dafa ne sallam ne ko gis nga yow Muhammad yàlla ko wax ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo ko ba mu wuyu ko allahu akbar gis nga yonent sallam amul lenn lu mu nëbb ci diine lépp la leeral salawaatu rabbi wa salaamu alayhi lépp ndax yàlla moo ko na ko leeral yonent sallam daal di koy leeral mbir yi leer nañ soo demee ca suratul maida verset 67 yàlla mu ne yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik yow Muhammad yow mi ñu yónni na nga jottali ma unzila ilayka min rabbik lu ñu wàccee ci yow jóge ci borom bi subhanahu wa taala gis nga wa in lam tafal fa ma ballagta risalata wallahu yasimuka min annas inna allah la yahdi al qawma al kafirin kon ma ne mbokk yi mbir mi dafa leer nañu wax nit ñi la yàlla digle nañu wax nit ñi la yonent sallam jàngale nañu wax nit ñi la sahabatul kiram yi jëfe jàngale ko loolu doy nañu diine bi liñ ci am dafa bari lool ba nga xam ne mënuñu sax def lépp kon bu ñu sas nit ñi loo xamante ni yàlla mi leen bind sasu leen ko yonent sallam mi ñu yónnoon ci ñoom sasu leen ko sahabatul kiram ñii nga xam ñoo jàngee woon ñoom ñoo doon taalibe yonent sallam xamuñu ko jàngalewuñ kon buñ ko sasal nit ñi nañ leen jox nañu yem ci yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sahabatul kiram ñi nga xam ñoom xoola yonent sam nee na xayru naasi qarni ñu gën ci siècle moom mooy ñi nekk ak man thumma alladina yalunahum topp ci ñi nga xamante ñoo ci topp ci ñi ci topp gis nga mbokk yi ñu ngi ci mujj jamono àdduna mu ngi avancé ni ñu gën a demee mbiri day bari
tey ñu bari dañuy wax ci diine tey ñu bari dañuy solu yére mu ngoog yére borom xam-xam ñu bari tey ñu ngi mu ngoog mën nañu jiite mën nañu jàng di nga gis koo xamante ni amaan sax moo la gën a mokkal waaye déggul ndeysaan diine ndax kat yàlla moom mooy yombalal mbir yi. kon nañu góorgóorlu ma ne saa yoo gisee nit soo toogee du la wax yàlla nee na yem ca du la wax yoon sallam nee na yem ca du la wax sahabatul kiram ñi nga xam ne ñoom la yoon sallam jàngal du la wax loolu waaye leneen la lay wax moom mooy que ni papam wala maamam wala kat moom ñoom seen xeet wala kooku nang ko soo fa yàggee yaa fa teg sa bopp kooku soo fa sonnee yaa fa sonal sa bopp soo fa xiifee yaa fa xiifal sa bopp bés boo xamante ni déglul borom bi subhanahu wa taala mbokk yi wallahi alquran dafa leer ubbi ko rek nga jàng amul leen loo xam dañ ciy nëbb naan non yow waroo ko xam kii léeg-léeg li alquran soo delloo ci alquranul karim borom bi subhanahu wa taala lu leer la ñu wax jalla wa ala wallahi mbir yi dañoo leer nañ borom bi subhanahu wa taala day wax demal ca suratul maarij nga dem ca verset comme tàmmale ko subhanallah verset 11 nga wàcc nga xool lu borom santaala di wax nee na yubassarunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min aadabi yawmi idin bi bani nit ki day dem ba day daw li nga xamante ni subhanallah di moytu doomam wa sahibatihi wa axi sa soxna ak sa mbokk wa fasilatihi allati tuwi wa man fi l ardi jamian thumma yunji même lu nekk ci àdduna bi yëpp ndax lan bés boobu bopp sa bopp kon ma ne nañu góorgóorlu jàng suñu diine mbir mi ñu xam ne du parparloo mbir mi du ay kër mbir mi du ay tur mbir mi du ay dëkk mbir yi du ay ville mbir yi du ay tariqa mbir yi du ay tuddin mbir yi lenn la moom mooy que ni alquran sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw dégginu sahabatul kiram radiallahu anhum mbir mi yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yoonu ci nee na sahabatul kiram ñi jànge woon ci sallam nee nañ loolu diine l'islam moo tax borom bi subhanahu wa taala daal di ñuy digal mu ne kon bu ñu yàlla woowee nañ ko wuyu bu ñëwee sallam woowee nañ ko wuyu gis nga yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul ida daakum lima yuhyikum mbir yi donc mu ngoog mbokk yi kon ma yemal fii incha allah xam naa dinañ dellu siwaat continuer ci fàttali bi mooy dellu bu ñu war a dellu ci alquran waaye dellu bu ñu war a dellu ci sunna yonent bi sallam dellu bu ñu war a dellu ci jàngale sahabatul kiram radiyallahu anhum waaye dellu bu ñu war a dellu ci képp koo xamante ni looy wax ak looy jàngale dafa dëppoog moom mooy mbir yooyu noonu moom mooy base yooyu képp koo xamante ni wax na la leneen lu juyoog yooyu kooku na nga bàyyi kàddoom na nga ko teg fële nga ñaanal ko ñaanal sa bopp yàlla gindi la gindi ko nga daal di koy ñaanal yàlla na ko yàlla gindi xëy na yéeneem rafet na wala boo xëy na jàngam bari na waaye nag moom li mu wax li en tout cas loolu noonu juyoo na tey ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn rek la ñuy topp te buñ koy topp mu ngoog mën nañu gëmm topp ko moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo wax dañ lay laaj foo ko teg ci diine nga leeral ko ne lii mu ngi nii lu mel ni ki julli yonent sallam moom moo julli mu ne sallu kama ra'aytumuni usalli mu julli ne julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli soo demee ci wirdu gis nga boo paree julli 33 fois subhanallah 33 fois la gis nga nombre la sax mais yonent sallam moom moo ko jàngale kon yow amul leen loo ci yokk leen loo ci wàññi boo demee même di tawaaf nga def 7 tours wër kaaba gi yonent sallam moo ko def xuzu anni manasikakum moom moo ko def donc amul leen loo xamante ni yokk nga ko ci gis nga waaye leneen loo fi def loo xam ne doo ko gis ci alquran doo ko gis ci sunna yonent sallam gisuloo ko ci jàngalinu mooy élève yonent sallam taalibe mi kon ma ne boo ko bàyyee comme na ko sahaaba yi bàyyi woon radiyallahu anhum boo ko bàyyee defoo ko comme ni ko yonent sallam bàyyi woon defu ko kon yow dara du la war yow mbugal jegewu la yow kenn du la mere ndax lan mooy que ni fii yonent sallam teg tànkam nga teg yow it tey tànk yal na yàlla dégloo ñu diine yal na yàlla jéggal ñu yal na yàlla sàmm ñu sàmm julli ñu fu ñu mënta nekk yal na yàlla ubbi suñu xol daal di ñuy may bëgg alquran bëgg sunna waaye bëgg tamit li nga xamante ni moom la sahabatul kiram jàngale woon ak nit yàlla yi jàngale ko ba ila qiyaami saa ñi feebar ñëpp yal na yàlla may leen tan ñi nekk ci ay jafe-jafe yal na yàlla taxaw leen sutural leen yal na yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam daal di ñuy may ba lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy jëf mu daal di nekk ka ngir yàlla waaye mu dëpp ak yoon sallam ndax ñaari condition yooyu mooy tax yàlla nangu jaamu jaam bi
mooy que ni li ngay def yàlla rek tax ginnaaw ba nga nekkee jullit waaye nga def ko tamit comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale naam yàlla na yàlla yombalal loolu def ñu nekk ci ay sabab mooy lu baax ci wax lu baax def lu baax wax lu yiw def lu yiw incha allah yàlla na yàlla sàmm leen fu ngeen mënta nekk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh